njiitu jëwriñu Sénégal def na jubbanti ko moom tey jii ci àjjuma benn fan octobre atum 2025 muy jotaay boo xam ne amaloon na ko tey fële ca Grand Théâtre mun ñu koy wax ci français redressement économique muy jubbanti koomuk Sénégal bi nga xam ni da koo jëlee ci yeneen yoxo fas yéene koo teg ci aw doxalin boo xam ne doxalin bu set la te sell tegu ci jubal ak jubbanti koom boobu nag dinañ ñëw ak yéen gannaaw mujj noo am waxtaanu jiitu jëwriñ li ci wolof ngir mën a leeral nit ñi bu baax a baax lan la mën a gisee koom-koomu Sénégal ci fa mu war a jëm ak ci yenn yoon la wala tegu ak koppar gi nees ko fa lañ ko mën a wutee moo tax dinañ ñëw ak yéen ci tënk bu ndaw ci tomb yi nga xam ne wala tomb yu ëpp solo yi nga xam ni jiitu jëwriñ li yëkkati na ko dina ñëw ci mus mën a jëlee xaalis boobu koppar googu noonu waaye itam ci fa lañ koy ëpp luñ koy dugal koppar googu nga xam ni càmbagu Sénégal dina ko dajale wala nguuru Sénégal dina ko dajale waaye itam lan la mën a andi ci ay njuréef dinañ ci ñëw léegi-léegi ak yéen ci tënk bu ndaw ci tomb yi ci ëpp solo moo tax ci loolu ñu leen di fàttali balluwaayu koppar yeeg wala galag yeeg ñoom seen maanaam recette fiscale yeeg yi nga xam ne dañ koy dajale recouvrer ci saa sénégalais wala ci jibab sénégalais bu ñu boolee lépp rek day nekk junni ak juróom-benn fukk ak ñaar muy 1062 tam ñaret maanaam 1062 milliards de francs CFA loolu nag bu ñu boolee balluwaay galag yëpp maanaam balluwaayu koppar yëpp maanaam ressources financières yëpp yu Sénégal wala bu ci nguur gi jublu daanaka mi ngi toll ci juróomi junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar muy 6667 milliards tam ñaret yu francs CFA maanaam bu ñu boolee li nga xam dañ koy dajale yëpp ci wàllum balluwaayu koppar wala balluwaayu mbindale ressources naturelles lu jëm ci recette fiscale yooyu yëpp bu ñu ko boolee day nekk ci juróomi junni ak juróom-benn téeméer ak lu teg ci ay milliards bii nag daanaka jubbantikoom bi day xaw a wuteeg loolu jubbantiko wala yenn saa yenn jubbantiko yi daan am ci nguur yi la weesu ndax bu ñu xoolee rek ci nguur gi nga xam ni moo fi jógee daanaka bi muy jubbantikoo moom ci PAP 2A bi juróom-benn fukk yi maanaam 60% ci koppar yi maanaam financement yi mu doon defaree économie am mi ngi jóge bitim réew maanaam ci ay banque mondiale ay FMI ak yenn kopparal maanaam yenn investisseurs yi nga xam ne dañuy jógee bitim réew ci banques yooyu wala ci càmpe fi yooyu nekk bitim réew la ñuy bare li ñuy jëlee seen koppar foofu ci bitim réew loolu nag lu mu mën a andi mooy bor bu tar la mën a andil wala yenn saa di la andil ay jafe-jafe ndax ñoom ñoo lay mën a gaax fan nga war a dugal sa koppar boo ko war a dugalee si mbay ñu ne noo bu ko dugal ci mbay dugal ko ci tabax yeeg yoo xam ne du andi lu bare ci wàllum koom-koom loolu moo tax nguur gi ni daanaka ñoom ñi rek ci seen presse bi nii di plan de redressement économique bi di jubbanti koom bi daanaka bu ñu jëlee téeméer boo jël rek juróom-ñeent fukki yëpp daanaka ci koppar bi réew mi lay jóge loolu nag day wuuteeg jubbantik comme yi nga xam ne daan na am moo tax yenn saa ñuy wax ni bii nii dafa mook bu fi nekkoon ni koy wax PSE ñooyam te moo ne PSE yaakaar na wax ne daanaka li bari li ñuy jëlee ci koppar bitim réew lay jóge nekkul yoo xam ne ay balluwaayu biir réew mi la maanaam ay ressources endogènes moo tax bu ñu ñëwee ak yéen fu ñu mën a jëlee koppar googu nga xam ne ci lañ fas yéene liggéeyee koomu réew mi bu mu mën a am ak naataange di ngeen xam ni loolu dina am lu bare loo xam dina ko wutaleeg daanaka yenn naal yi fi nekkoon yi wala yi jóge yi fi nguur gi bàyyi daan def nga xam ni daanaka da daan leb lu bare ak yenn déficit budgétaire maanaam mottali njëlu Sénégal nga xam ni lii des ngir nga mottali ko day bare lool ba yenn saa day dis ci càmb gi ak yenn bor yoo xam dafay dem daanaka ba romb sax bor bi fi mu war a toll tolluwaay bi mu war a toll daanaka day àgg ba 119% ci téeméer boo jël maanaam téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ci téeméer yooyu jël loolu day dem ba romb sax daanaka 74% yi nga xam ni moom moo waraloon càmb gi ci Afrique soo jant moo tax ci jubbanti koom googu nga xam ni njiitu jëwriñ li Ousmane Sonko fësal tey jii fan lañ war a mën a jëlee koom buñ koy liggéeyee dañuy dajale koppar goo xam ne ci biir réew mi lay jógee maanaam koppar goo xam ne ci jibëb mënees naa wax ne ci jibëb sénégalais lay jógee maanaam fiscalité la ak galag ay gumbal yoo xam ni ci daanaka ci recette fiscale bu Sénégal lañ koy mën a jëlee boobu mooy beneen bi ci topp bi di wutale ay koppar yi nga xam ne yi meññ ci jumtukaay yi meññ alal yu bare maanaam yenn investissement yu bare wala yenn investissement yi nga xam ne jóge bitim réew wala yi nga xam ne doomu sénégalais ñoo koy amal nga xam ne daawuñu woon fay ay galak daawuñu woon fay ay taxes ak yu ci mel noonu la leen daan neexal xaalis bi ay exonération fiscale yu ci bare léegi sax xam naa tàmbali ngeen koo xam ne si bare tàmbali nañoo fay léegi nag dafa bokk ci fu ñu mën a jëlee xaalis boobu ak koppar gi ñuy mën a jubbantee koom gi investissement yu mag yooyu wala meññeent yi nga xam ne yu mag a mag yooyu noonu fa la mën a jaarale ngir mën a génne ci koppar ngir doxal jubbanti koom gi waaye beneen bi ci topp bi di néewal ak toppatoo bor yi maanaam wàññi bu baax a baax bor yi nga xam dañ ko daan am surtout nag bor yi nga xam daan jóge bitim réew dañ koy wàññi bu baax a baax li ci bare léegi daanaka ci réew mi la ñuy boree maanaam lañuy lebee wala yenn saay yenn
dajale xaalis yoo xam ne daanaka ci Sénégal lañ ko dajale day doon dajale boo xam ne dañuy wax woo Sénégalais wala saa Sénégalais ñu ñëw jàpp ci yenn liggéey nga xam ne càmm gi da koy sumb ñu dugal seen alal ni ki jaayante rek ak yu nga xam ne dafa mel ni moom bëris na ci lim tamit ci jubbanti koom googu njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko xamle di dooleel yemale gi ñuy yemale njël yi maanaam dooleel bu baax a baax yemale gi nga xam dañ koy yemale njël yi muy wàllu budget bu Sénégal léegi dañuy xool fu ko mën a dugal bépp liggéey bu ñëw rek dañ ciy mën a dugal njël bu Sénégal dafa yemale goo xam ne dañ ko koy yemale ndax njël bu Sénégal bu ren jii rek mi ngi toll ci juróomi junni dinañ jëw léegi ci ñoom mbébét liñ ci am mi ngi toll ci juróomi junni tam ñaret ci CFA moo tax ñu yemale bu baax a baax njël yi nga xam ne dañ koy amal te dañ koy mën a dugal ci yenn liggéey nga xam ne càmm gi da koy liggéey waaye bokk na ci itam xeex yàq gi ne yàq koppar gi muy xeex yàq gi nga xam ne dañ koy dugal ci yenn liggéey yi nga xam ne du ci bari amul njëriñ saa Sénégalais wala saa Sénégalais duñ ci gis seen bopp wala yenn liggéey yi nga xam ne càmm gi da koy sumb ngir wut xaalis boo xam ne ñoom way politique dañ koy lekkandoo seen biir dañuy xeex bu baax a baax lu jëm ci loolu ba yenn liggéey yu ëpp njëriñ rek la état càmm gi di sumb ba nëpp di ci mën a dugal koppar te koppar buñ gis ci mën a dugal nekkul koppar goo xam ne dañuy maanaam da ngay soxla ñaar téeméer nga laaj yow ñeenti téeméer bu ko defee yow yeneen ñaar téeméer sa jibale dugg wala nga ngeen séddoo ko seen biir ba xeetu liggéey yooyu nag des koy wàññi bu baax a baax te xeex lu nga xam ne day jëm ci yooyu waaye itam mënees na cee boole di juróom-benneelu poñ bi wala juróom-benneelu tomb bi di yaxanal koppar yi jëm ci liggéeyu càmm gi ndax day mel li ma doon wax léegi rek ndax càmm gi daf ci am ay liggéey yoo xam ne li ci bare amul ko njëriñ wala li ci bare dañ fay dugal alal te daanaka li muy war a mën a andi njeexital ci fere yi sax njëriñ li kenn du ko gis day wala yu ci mel ni yenn càmpif wala yenn bànqaas yi nga xam ne dafay jógee ci càmm gi wala bokk ci càmm gi te amul njëriñ càmm gi yu ci mel ni yenn bànqaas yi nga xam ne tàmbali na leen boole seen biir wala bànqaas yi nga xam ne dañ leen tàmbalee tas yi nga xam ne dañ leen tàmbalee far dindi leen fi yoo xam ne dañuy yàq xaalis yu bare te saa Sénégal du ci gis boppam te koom gu Sénégal du ci gis boppam te moo ne li muy yàq ci xaalis dafa bari loolu nag des koy mën a xeex mën ko jëlee fii ci Sénégal ngir nga xam ne koppar ga fa waroon dem wala koppar ga nga xam ne moom la sumboor ngir yóbbu ko fa ñu yóbbu ko ci yeneen wàll nga xam ne dina mën a liggéeyal réew mi te dina mën a jubanti koom gu Sénégal dogal yooyu nag njiitu jëriñ gu Sénégal di Ousmane Sonko jël nag dañ ko lim léegi am na yeneen ak yeneen yoo xam yu bare la waaye dañ ko tënk ci yooyu rek ndax dafa dogal bu ci nekk buñ ko jëlee dafa am ci fa mu war a jëm maanaam bu ñu yaxanalee kopparu Sénégal wala njëlu Sénégal wala li ci bari ay dépense bu Sénégal bu càmm gu Sénégal dafa am ci ay liggéey yu am solo yoo xam ni wala ay naal yu am solo yoo xam ne càmm gi moo ko war a liggéey te des ko fee war a jëmale yu ci mel ni dañ koy dugal ci mbay mi wala ci mel ni ndefar gi maanaam agriculture ak industrie ak yu ci mel ni yenn tabax yi maanaam infrastructure bu ñu xoolee sax mbay mi lañ njëkk lim ndax xam nañ ni daanaka dañoo soxla suñu bopp ci wàllum moom suñu bopp ci wàllum dund ci wàllum li nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci suñu biir ak lu ci mel ne ndefar gi maanaam industrie ndax boo bàyyee ba noppi faaw nga am loo xam ne da nga koy soppee mooy industrialisation ak lu ci mel ne yenn tabax yi maanaam yenn infrastructure yi nga xam ne càmm gi da ko soxla yu mel ne yenn tali yeeg yu mel ne yenn daara yi yu mel ne yenn warab yi nga xam ne càmm gi da ciy liggéey ak yi nga xam ni nit ñi seen bopp dañ koy soxla waaye bokk na ci itam sos yenn doxalin yu yees yi te dooleel yokkute googu loolu maanaam dafa ci am ay doxalin yoo xam ni càmm gi da koy sumb ngir ginnaaw bu yaxanalee yenn liggéey ngir fexe ba doxalin yooyu gën a mën a meññ ci saa Sénégalais yi mën a andi koppar goo xam ni saa Sénégalais dañ koy mën a jëfandikoo léegi doxalin yooyu nag da su koy mën a dooleel ba noppi mën a andi ak yokkute ci doxalin yooyu noonu waaye bokk na ci itam dooleel néew gi doole yi maanaam saa Sénégal ci boppam ñuy wax Sénégalais lambda yi te ñun ñu bokk ci ñoom dañ leen mën a jàppandal lu ci bare yenn mbir yoo xam ne dañ koy soxla te jàppale leen bu baax a baax ñoom li koppar yi nga xam dañ ko daan jot ci mel ni bourse familiale ak yi nga xam dafa mel ni moom di leen ci doole bu baax a baax te des na koy mën a andiwaat ginnaaw buñ ko càmbare ba noppi ndax daanaka loolu la waxoon ca njëlbeen neen ñoom di leen saytuwaat yooyu na mu daan doxee fexe ko andiwaat mën cee yokku koppar bu ko jaree waaye itam bokk na ci dogal yi wala fan fus mën a dugal koppar yooyu mu yombal nit ñi ci seeni soxla yu njëkk yi soxla yi njëkk nag yu ci mel ni paj mi yu ci mel ni wàllum dund gi ak yi nga xam ne dafa mel ni yooyu soxla yi njëkk yooyu nag daanaka càmm gi saa Sénégal ci bopp dañ cee yàgg jooy te yàgg cee waaw des leen si mën a dooleel bu baax a baax ngir ci mën ci dugal koppar gi yi ci mel ni paj meek yi ci mel ni njàng mi ndax ak yenn daara yi ngir mën fee dugal koppar gi nga xam ne ginnaaw bu ñu yaakaar kopparu réew mi ak koppar gi nga xam ne ci biir réew mi la jóge nekkul loo xam ne ci FMI lañ ko jëlee ak Banque mondiale foofu la si mën a dugal mooy yenn soxla yi nga xam ne soxla yu njëkk yu ci waaye itam tomb bu mujj bi ci tomb yooyu muy dooleel jibëb mariw yi maanaam dooleel jibëb saa Sénégal ñu koy wax pouvoir d'achat ci saa Sénégal gis nga ab koom nag boo bëggee maanaam loo soxla boo am nga faj ko réew mi am koppar réew mi am xaalis faw mu nekk koom boo xam ne day dox day wëndeelu day daw na mu war a dowee te day dox na mu war a doxee bu fekkee càmm gi mi nga yaxanal koppar ga mu war a am bu fekkee mi ngi koy war a dugal fa mu ko war a dugal
bu fekkee mbay maa ngi dox bu fekkee industrie baa ngi dox bu fekkee réew maa ngi xaalis baa ngi dem ak dikk nekk loo xam dañ koy denc wala nekk loo xam dañ koy luubal am foo ko làq kon su boobaa saa Sénégal yi seen bopp seen jiba dina am lu fa nekk nga dooleel leen sax ngir seen jiba mën a am koppar sax loolu day doon lu yomb ci yow léegi bu ko defee bu fekkee sax yokkuteg njëg yi dafay am maanaam inflation dafa am maanaam njëg yi dañoo dem ba yokk suukar ba daan jar ñaar fukk dem bay jar léegi ñeent fukk wala ñaar fukk ak juróom saa Sénégal du ko yëkkati ndax day dem ba moom bopp jibam am na koppar gi mu ko war a mën a jëndee loolu dafay mën a dugal koppar ak lépp loo xam day dooleel pouvoir d'achat bu saa sénégalais ba ñu mën a faj seen soxla ci loo xam ne daf leen di yomb waaye itam yi nga xam ne lim nañ ko yëpp ci fu ñu war a mën a jëlee koppar ngir jubbanti koomuk Sénégal ak fi ñu ko mën a dugal dafa am ay njuréef wala ay njeextal yoo xam ne la war a am ci càmmugu Sénégal ginnaaw bu ñu limee njeextal yi nga xam ne mën na koo am ci saa Sénégal yi njuréef yi nga xam ne mën na koo am nag ci càmmugu Sénégal ndax bu ñu fàttali ne daf ci bokk benn muy càmmugu Sénégal nguur gi weesu lu mu fi bàyyi mooy li ñuy war a mottalee njëlu Sénégal maanaam déficit budgétaire mi ngi toll ci fukk ak ñeent téeméer boo jël maanaam téeméer boo jël 14% la Sénégal am ci déficit budgétaire nguur gi nag dafa fas yéene ak lu mu yéene a def lu mu mbëbët a def maanaam fii atum 2027 mu wàccee ko ba ñett ci téeméer boo jël maanaam 3% ci déficit budgétaire bu Sénégal waaye itam beneen tomb bi ndax Sénégal bu ñu fàttali ni kat dafa bokk ci juróomi réew yi nga xam ni ñoom ñoo la seen koom gaaw fii ci Afrique maanaam dafa nekk juróomeelu réew mi ci fii ci Afrique nguur gi nag ak li njiitu jëruñ bu Sénégal di Ousmane Sonko xamle mooy fas yéene ko yéegal ba Sénégal doon réew Afrique mi njëkk ci wàllum koom gu gaaw ci économie boo xam ni économie buy naat lay doon bu am naataange